sacrifice deret jaamu xërëm Iblis am na lim bëggoon dafa fexe na ba nit ñi fàtte yàlla di jaamu ay statut si la yàlla yónnee messager bu njëkk pour mu woote diine bu bees mooy kan Noé si histoire Noé xool leen nan la ay borom xam-xam ay njiit ay borom alal yi bokkoon ci askanam doon xeexee Noé jiñ ko dof di ko ñaawal si diine bi mu woote lu toll si 950 at si histoire Noé xool leen nan la ko yàlla digalee pour mu tabax nga dem maamu bato si désert bi nga xamante ne amul garab amul ndox si histoire Noé xool leen nan la yàlla raxasee aduna ba mu set wicc si yéeféer yu bon yu fi nekkoon ba pare bàyyi fi lu dul baadoolo yi gëmoon Noé ak mala yi yéegoon ci bato bi histoire Noé yàggatul dara ngeen am ko si chaîne bii incha allah pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité si chaîne bi moo xam si njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala si seen entreprise woote leen gaaw si 77 773 94 83 su ko defee si ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw. waxtu dem baa ngi jege si pour Adama nekk yonent bu njëkk si histoire humanité feewu suñu papa suñu maam Adama alayhi salaam ñun ñëpp ay doomam lañ moom mooy bàyyi ñëpp nekk nit bu njëkk bu yàlla sàkk ak loxoom ba pare màggal ko su jootal malaaka yëpp pour moom dugal ko àjjana ba pare wàccee ko ci àdduna léegi nag deew moo nekk di jege si mu ngi feebar tëdd ci lalam doom yi nga ko wër naan ko papa lan nga soxla Adama ton leen ni leen andi leen ma ay fruits andi leen ma fruit bu munti nekk ma lekk si la doom yi demee pour utal ko ay fruits tas ak ay malaaka yi laaj leen foo leen jëm doomu aadama yi tontu leen ni leen ay fruits la ñuy wër pour kàlla pour suñu papa ndax nee na daf ko soxla dellu leen fi ngeen jóge lu tax seen papa dee na waxtu deewam moo jotoon bakkan bu ñam dund bés dina ñam dee nit ku nekk ak loo mënti dund lu mu yàgg bés di nga dee yonente bu njëkk jóge na ci àdduna nekk suñu papa yi ñëpp doom yi delluwaat nañ ca kër ga fekk ko mu dee ruu bi dem na wuy ji boroomam waaye léegi doom yi xamuñu nu ñuy def dañuy soo gis nit bu dee bu naturel si la leen malaaka yi jàngale nan la ñuy def malaaka yi sang Adama defal ko tax nit da mës ko si perkaal gas si suuf si suul ko si la malaaka yi newee doomu aadama yi lii mooy seen sunna nii ngeen di robee nit bu gaañoo si noonu si la paasu benn prophète tourné nit bu njëkk bu yàlla sàkk ak loxoom lu ndam yaatu woon na te bari na ay événement yu ci xew gis ngeen bàkkaar na mu mën a def nit gis ngeen yërmande yàlla ci Adama te noonu la yërmande yàlla mel tamit si ñu ñii di doomu Adama yàlla day baale di jéggalaate si ñu koy jéggalu kon jéggalu leen yàlla mu jéggal leen seen bàkkaar te bu leen ko defati si vidéo yi di ñëw incha allah dinañ wax si beneen prophète mooy Idris alayhi salaam soo ko jàll si premier message wu yàlla bu nit ñi mooy Noox wala Noé alayhi salaam message ak prophète bokkul message mooy kiy andi ay loi yu bees te prophète mooy kiy dëggalaat ay loi yu passé est-ce que après Adama am na lu xewaat ci àdduna est-ce que nit ñi continué nañ di booloo di jaamu yàlla ba tey nan la nit ñi commencé di bokkaale yàlla nan la bokkaale commencé si àdduna est-ce que njaboot Iblis xefe nañ ba dëngal nit ñi pour ñu jaamu leneen lu dul yàlla loolu la ñuy gis ci histoire Noé bii di ñëw incha allah lancement bi génn na mu ngi ci chaîne bi mën ngeen ko seetaan di jëm nag ci question ak critique ngeen commenté ci histoire Adama ak Awa bii dina ñëwaat ci beneen vidéo pour jéem a tontu loolu yëpp incha allah kantaan nag ñiy kaas ni vidéo Adama Awa yi dafa gàtt dinañ dugalaat beneen vidéo bii boole partie yëpp ci benn vidéo comme ça ngeen mën ko seetaan en intégralité Adama ak Awa lii moo nekkoon seen histoire bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement wasalaam.